saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki diaspora seen mbokkum taalibe Ousmane Ndiaye di àddoo fii ci Darou Salam Njàmbur ci liggéey bu tedd bii nga xam ne moom lañ fi doon àggaleel Sëriñ Darou Assane ñu ngi teew fii àndoon feek suñuy kilifa mu mel ne joxaat nañu gannaaw bi sëriñ bi santee ci turu sëriñ Abdou Khadir jaarale ko ci jëwrinam sëriñ Moustapha Fati moom Cheikh Abdou Rahim yàlla na sunu boroom yàggal leen fi di wéral leen te nu yàgga jot seeni ndigal te yàgg koy jëfe gannaaw bi nga xam ne dégg nañu kàddu yi ci sant ak mbégte mun a am ci liggéey bi mu mel ne kon loola dañ caa joxewaat leneen ndigal ñun nag en tant que am membre boo xam ne dafa bokk ci liggéeyu jamaahatu Cheikh Darou Assane bu diaspora waaye di wax it ci turu sunu kilifa yi nga xamante ñoo nekk foofu te noo ànd ak ñoom liggéey bi tàmbalee ca sëriñ Mbacke Ndiaye moom sëriñ Mbaye Fallo waaye sëriñ Ibrahima Ndiaye sëriñ Mbaye Fallo Ndiaye moom sëriñ Ibra Assu sëriñ Xasan sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbaye Fallo sëriñ Ahmadou sëñ Modou Ndiaye sëriñ Abdourahim sëñ Moustapha moom sëriñ Ablaye Fat Samb mu mel ne ku lim rek xëy na du ñàkk koo bàyyi koo doo matal waaye sunu xel dem ci sunu jigéen yooyu fa nekk di suñuy doom wala suñuy jigéen Soxna Fat Ndiaye ñoom ñëpp kuñ ci tuddut na jàpp ne moom la ñu jiital ca lim moo xaw a jafe waaye ñi ngi teewlu ñooñu ñëpp ci liggéey bu tedd bii di am mbégte bu baax waaye di sant bu baax a baaxat sunu jëwriñ yi nga xam ne moom la àndal tàmbalee ca Baye Talla Diop mi nga xam ne moo jiite diaspora bi ak mboolem fu fi jëwriñ nekk ca Italie muy Portugal muy Espagne muy Allemagne di Angleterre ba ca Amérique ak Argentine kon ñu ne diaspora bi yëpp rek ñi ngi leen di sant ci turu sunu kilifa yooyu ñu tuddoon muy Serigne Mbacke ñoom ak ñoom ñooñu waaye di leen sant ci turu jëwriñ yi ñu ko àndaloon muy Baye Talla ñoom gannaaw bi Serigne bi santee mel ne sunu cant sax amul solo waaye nag ku sa xol sedd nga sañ a sant loolu rek lañ koy defee gannaaw looloot nin ko déggee ñun ñëpp ci waxi Serigne Ibrahima mu doon jottali kaddu yi Serigne Moustapha Fati waaye kaddu yi Serigne Moustapha Fati di kaddu yi Cheikh Abdou Khadir yàlla na ko sunu borom yàggal lool te mu ànd ak wér te mu yàgg ñoo jox ndigal te nu yàgg koo jëfee kon mu mel ne niñ ko faral di waxee rek murit ndigal rawatina nag pàkk bii ñu nekk di kër Cheikh Darou Assane ku ne xam ne ndigal mosu fee dugg mukk delluwaat fa mu jóge woon te dën koo jëfiwut na nga xam ne noonu lan ko digale kon loola rek la ñuy profitoo di ca soññi sunu bopp di ca soññi képp koo xamante ni bii yaa ngi yaakaar Sëriñ Darou Assane ak foo man di nekk nag ndax dañ koo joxañ jëwriñ ci rek muy waa diaspora bi waaye mboolem njabootu Cheikh Darou Assane gépp la kon ndigal li mi ngi noonu mooy ñu jëm ca liggéeyub daara ja nag buñ ko waxee amut ab yamukaay waaye la nga xamante ni bii mooy ñi nga xam ne ñoo yor daara ja projet ya nga xam ne ña ngi ko fay naal bëgg ko fa moo xam muy yokkum classe ya la moo xam muy beneen barab boo xamante ni bii bu soxna yi lay doon
ndax jàng ak jaamu yàlla ne ko sun borom tege góor ci ay farata ak i nawaafil noona la ko tege jigéen kon noonu ñu fa wutee barabu góor ba am ci donga lu toll ci ab lim ba ñu tàmbali faa jàng noona lan war a bàyyee xelit sunu doom yu jigéen yi ñoom it ba nu mën a am barab boo xamee ne ñoom it dañ ko fay am ñu di fa jàng gën a yaatal liggéey ba gën koy jëmee ca kanam loolu daal mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ne ma ngi ci jiital waa diaspora bi ñu fas yéene koo jëf loola nag ña ngi cay woo mboolem koo xam ne nii sa yaakaar ci sëriñ Darou Assane la ne wala ngay ab soppe ci sëriñ Darou Assane ñu xam ne liggéey bu mag la boo xamante ni bii kenn waru ko dënneerlu ndax liggéey bii ñu doon def fii muy néegu yàlla bii kat ci Darou Salaam jàmbur képp koo xamante ni bii saw ñaq demoon na ci biñ ko wootee defe naa ne da nga siggi lool te it lam lay jural ëllëg kenn xamut yool ba nu mu toll ndax saa bu fi doomu aadama yi dundalee waxtuy sunu borom yi wala ñu tàllal fa seen loxo di ñaan na nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ca defoon saw ñaq yow yaa ngay am bénéfice ca loolee waaye daaraat noonu rek la muy loo xam ni saddaxay jaare la doon joo xamante ni bi fu waay man di tekk muy ci daaru dunya muy ci àllaaxira sab yoon di la fa fekk kon te ab murit nag daa wër ta wàcc li feek teguñu ko ci jaag dugal ko ci biir bàmmeel saa su ne lam war di xintawoo di dox di ci jëm di ko xeeñtu du doon lenn lu dul sàkku ngërëmul suñu boroom sàkkulu ngërëmul suñu boroom nag dara da cee gën ta kawe loolu waaye nag rawatina nga am ci ndigal kon nanu feddiliwaat la xasaay yi te xam ne adduna si yàggut amut soloot waaye li muy amadi solo la ñuy jariñ ci àllaaxira ci adduna si lañ koy jëfe kon loolu daal la ñu amoon ci ab soññe ñoo ngi jéglu bu baax a baax xam naa dañoo mën a wute wax waaye daal ñi ngi soññiwaat sunu bopp di soññi ñëpp kenn ku ne ci mbooloo ma nga nekk ak fu mu fa man di doon nga ñu yëgal ko ci fépp foo xam ne ab yëgalukaay la xam ne sëriñ bi jox nañu ndigal la nag mooy ñu fas yéene ko jëfe na ko sëriñ bëgg gannaaw loolu xam naa ñuy santaat bu baax a baax sëriñ Moustapha Guèye mii nga xam ne moom la ñu àndal nga xam ne mooy jottali wax ji ba mu àgg fépp foo xamante ni bii war na faa àgg loola nag ñu ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Darou Assane site bii ñuy wax site Darou Ndiaye TV sunu borom mi nga xam ne mooy mu yëkkati ko ba lépp loo xamante ni bii yitte woon na ko mu amee ko na mu ko bëgg te doon ab média bu mag a mag bu adduna sépp bépp xam waaye di sàkkoot mboolem njabootu Cheikh Darou Assane gi ñu abonné ci abonnement boobee nag mooy tax bépp information boo xam ne jaar na ci jóge na ci kër Serigne Darou Assane nga mën caa jot ca nam gën a gaawee mën a dégg la nga xamante mooy lan ci jublu loola nag kon sunu yëf la ñun ñëpp nañ ci jàpp kenn ku ne fas yéene koo abonné fas yéene ba saa bu ndigal ñëwee nga daal di cay jot ndax ab jàllalukaayu ndigal rek la site buy liggéeyal Serigne Darou Assane la bokk ci njaboot gi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye